réussite aduna ak àllaaxira amul beneen yoon lu topp yoonu yàlla ak yonent bi yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wala yaa ayyuha allazina amanu taqu llaha wa qulu qawlan sadida yusli lakum amalakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima ku topp yàlla ak yonent bi topp yàlla ak yonent bi digle yàlla ak digle yonent bi bàyyi tere yàlla ak yonent bi faqad faaza fawzan azima ku ko def am nga réussite totale la wax totale une grande réussite totale kenn amul beneen yoon te yonent bi doone rek da ngay jël dimension sociale bi non léppam ngay jël aqida bi pas-pas bi julli bi jëflante bi côté social bi côté justice bi léppam ngay jël lépp ngay copier léppam ngay accepter léppam ngay dund doo jël li la arrangé li la dérangé nga rejeté ko non kooku jikko ahlul kitaab la afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd gëm lii weddi lii léppam ngay jël kon yoonu texe mooy jël njàngale yonent bi dafa wax ne ñaare ngi nii bàyyi naa ko sama ginnaaw ngeen topp ko su ngeen ko toppee du ngeen réer te boo réerul mooy texe nga kitaaballahi wa sunnati waaw wallahu taala alam